weesu di ndokkee nit ñi ci bis bi nga xamante ni ci la ñu jëm muy gàmmu it nit mën na koo déggee nu ne nit mën na koo gisee nu ne nit mën na koo waxee nu ne waaye fi mu ne lépp loo xamante ni balluwaay ba boo ko jëlee mën naa dellu ci diine rek amul benn jafeñ-jafeñ wala benn solo jullit ñi di ca werante ak a wax naan lii bidaa la ak du bidaa déedéet ndax bu fekkente ni mbooloo mi yëpp suñu dajee la ñuy fàttalikonte lépp mooy la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon taxaw ca minbar ba di ko wax jullit ñi mooy ak wéetal yàlla mooy jikko ju rafet mooy maandu mooy fonk liggéey mooy fonk jaamu yàlla mooy téye seen bopp alal muy seen diine téyeen wu dëgër ñu jiital ko ci lépp xam ko di ko dund di ko jëf di fàttaliku jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mën a muñam ak dogoom ak woyam ak rafetalam ak yërmandeem ci xeet wi yaakaar naa ne loola kenn mënu koo tabli ci lislaam kenn du ni bidaa la wala boo nee luñ ci bidaa la it luñ ci sos la man nga ne lu rafet la te boo ko seetloo it dana dellu ci saxaaba bu doon toog di jàngale jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leeralaat njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na ci loo xam ne ay tur rek la ndax bari na lu amutoon fii ne alxuraan ak sunna amutoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te koo wax mu ne ci alxuraan ak sunna lay dund waaye amutoon jamono yonent kenn dawut wax alxuraan ak sunna daanaka ahlul sunna wal jamaa loolu ba tey nekkutoon gannaaw bi la yuy baree bari soso ngir yi ñu am tey ngir yooyu yëpp jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon mashabu Malik kenn xamu ko woon mashabu Abu Hanifa kenn xamu ko woon li ñu xamoon rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan bu wàccee mu wax ko moom tamit ay waxam mu wax ko saxaaba yi di ko jàpp di ko dund am na yu baree bari yoo xamante ni nekkut lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax waaye ay saxaaba daanañ ko wax te duñ ko ci laaj ndigal te daana ko bàyyi daana ko nangu loolee it ba tey fi ne am na jullit ñooñu mën nañoo wax loo xamante ni boo xoolee delluwaay ba da nga ko gis ci alxuraan da nga ko gis ci waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñee doon jëflanteeg moom muy saxaaba yi nañ doon dundee ak nañ doon jëfe kon loolu lépp ndax nekkatu fi waaye ña doon wax it mu di ko nangu it ba tey li ma wax léegi ruuxaaniya boobu jugu fi nit ñooñu juguñu fi ba tey képp ku doxin woo xamante ni soo ca balloo tegtaloo ci it day dellu ca ñoom nañ doon jëfe ak nañ doon waxee it loole ba tey lu rafet la mi ngi mel ni jumtukaay yi ñuy jëfandikoo rek leen amu ci woon lamp yi ñuy taal leen amu ci woon wala bu dee lamp yi amoon na lamp yi demewutoon nii booba lamp yi amoon du doxiwut nii te tey courant la boo ko xoolee waaye lépp boo ko xoolee lamp ngay wax lampe bii nag courant da koy taal bëri am lu ko doon taal muy pétrole wala leneen la ko doon taal waaye lépp lampe rek ngay wax kon diina jiit ndaje mii nu jëm muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko def di ko màggal loolee bu tëddee ci noonu nii ma waxee moo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawoon ci ca minbar ba di soññat jullit ñi di leen delloo ci yàlla di leen delloo ci li nga xamante ni mooy li ñu war a bàyyi xel ci dundiinu adduna ñu jël ci la leen di jariñ ab yóbbal ëllëg ñu jiital ko ci tey waaye tey ji nekkit ñu bañ cee fàtte cër bi leen ci suñu borom jox su boobaa benn taxawaay bi rek lay doon kon noo ngi sant bokk yëpp ci li weesu di leen ñaaxit ci li ñu jëm bu ne yàlla mayee tal ge fekke gi incha allahu ñu bokk dund ko fee ci Kër Mbaye Fall